xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd ji ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD Secousse politique lan mooy dëgg ci dàq gi ñuy wax naan dàq nañ ko Aïda Mbodj depuis fan yi ñu génn ay information yu circulé ci réseaux sociaux yi ci ay groupe de messagerie bokk na ci li nga xam ne moo di WhatsApp ñuy xam ne délégué général de la délégation générale de l'entrepreneuriat rapide des femmes et des jeunes DER FG Aïda Mbodj moom mii day daan nañ koy limogé ci ay fonction am mu nekk nag ay rumeur yoo xam ne daan nañ koy relayer bu baax a baax en ligne mu daal nag suscité ay réaction ak ay interrogation yu bëree bëri ci li nga xam ne moo di opinion publique bi waaye ci ay sources yu jege dossier bi nag yu bëree bëri wala sax yu jege boobu lépp institution yu bëree bëri daan nañu nag démenti boobu lépp information daal di qualifié nag fausse yooyu nag daal jàpp ni c'est des informations yoo xam ne wérul waaye amul benn fondement bu ñu ko teg bu ñu sukkandikoo ci ay sources nag daal amul benn décision de l'UMOSAS boo xam ne daal daan nay concerné la responsabilité de la DER/FJ n'a été prise et Aïda Mbodj poursuit normalement ses activités à la tête de la structure maanaam kon Aïda Mbodj ba tey moom mi ngi continuer di amal ay activités am ay rumeur la yoo xam ne nag daal daan nay commencé kon di jël ampleur ci fan yi ñu dëgmal ñu koy jaarale ci ay publication ak ay messages yoo xam ne nag daal dañ koy jaarale ci ay plateformes numériques yu bëree bëri ci ay groupes de discussion privés ak sax ci ay messages yu évoqué nag daal ab prétendu remplacement de la responsable de la DER waaye tamit sutiwuñ li nga xam ni moo di source officielle bi waaye tamit fourniruñ tamit ay éléments vérifiables situation yooyu nag daal daan nay indi ab vague de spéculation alimentée par la vitesse de diffusion de l'information sur les réseaux sociaux ci contexte boobee ba tey nag daal ay observateurs yu bëree bëri daan nañuy woote ci ab prudence bu baax a baax ci li nga xam ne moo di information yi ñuy jot te amul dara lu koy confirmer Aïda Mbodj ba tey mi ngi nekk en fonction contrairement comme ni ko ñu bari waxee di ko wax ci internet bi ni Aïda Mbodj ci boppam nag daal jamono ji kon il demeure bel et bien li nga xam ni moo di à la tête de la DER/FJ depuis sa nomination moom mooy diriger structure boobee nekk structure publique chargée de promouvoir lu jëm ci wàllu entrepreneuriat autonomisation économique des femmes et des jeunes au Sénégal DER ci boppam nag daal daan nay bokkoon ci li nga xam ne moo di instrument majeur politique publique destiné à soutenir la création d'activités économiques et favoriser l'insertion professionnelle des jeunes et des femmes institution bi nag ci boppam nag daal kon daan na ay programme de financement yu bëree bëri ak sax ay programme d'accompagnement et des formations destinées aux porteurs des projets sur l'ensemble du territoire national sous la direction d'Aïda Mbodj DER a poursuivi le développement de ces programmes d'appui aux initiatives entrepreneuriales à travers ces différents mécanismes de financement et de structurés à soutenir de nombreux projets portés par des jeunes entrepreneurs et des femmes ci lu jëm ci nag ci ay secteurs yu bëree bëri di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi activer cloche de notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf